Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV. waa Jëppal Derklé Castor Liberté maa ngi leen di nuyu di leen sant wax dëgg yàlla maa ngi leen di remercier parce que woote ñu wuy si la yombul te ñi fi toog tey suñu diggante yàgg na gis naa leen gisaat leen saa yu ma leen wooyee ngeen ñëw donc awma seen fay donc ci loolu comme Fall nu mu expliqué gis nañu président gis nañu premier ministre ñu ne Jëppal Derklé il faut que ngeen créer seeni section wone que am ngeen ay nit seen ginnaaw léegi ci kaw loolu nag ñun ñu ñëw ne tey dañuy lancer et je suis conscient que fii ñi ànd ak man jigéen ñi ñëw ci commune bi donc à chaque fois lépp li may def walla lépp li may wut pour commune bi damay gën a xool lan la jigéenu Jëppal Derklé bëgg le plus souvent financement la ñu wax dinañ leen financer te membre yëpp dinañu leen financer membre yëpp ça c'est important à noter léegi bi mooy fiche bi dañuy remplir ku nekk tuuram soo joxee carte d'identité rek ñi fi nekk mun nañu remplir quartier bu nekk dina am ay fiche am képp ku njëkk pare matali su ma ñëwaatee sama tournée bi ci loolu la dépendre ça va être très rapide et aussi je crois que lii mooy carte bi signée par Macky Sall carte bu nekk am na numéro day mel ni comme numéro carte d'identité fiche yooyu yëpp APR lañ koy yóbbu au siège central te ñëpp a ngi wax est-ce que président dina dem walla du dem donc loolu tamit baax na ñu woon président parce que su fekkente ne def nañ liggéey bu rafet fii ci suñu commune ak yeneen communes yi ñun ñooy dem laaj président il faut que mu nekk candidat parce que loi bi may na ko Ablaye Wade jéemoon na ko fi def jàllul rek loi bi may na ko après actualité politique bi lu ñuy wax concernant le dossier Sonko Adji Sarr normalement Ousmane Sonko ci biir kason la war a nekk actuellement je crois que président Macky Sall a été trop tolérant ku ñu jiiñ viol da ngay nekk ci biir di wuy ji tribunal. Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.